mbokki asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu dikkaat ak yéen seen naafile bis bi ñu toll ci guddik juróom ñetteel ga ku ca julli ñaari rakk bu ci nekk mu jàng ca fatiha benn yoon ak lixlaas fukki yoon ak ñaar sëriñ bi nee na su ko defee suñ borom dana ko jéggal ay bakkaaram te it dana ko ràmmuloo lu toll ci juróom ñaar fukki nit ci ay ñoo xam ne dañoo waroon a dem sawara kon ñu baamuwaat ko muy guddi juróom ñetteel ga ku ca julli ñaari rakka bu ci nekk mu jàng ca fatiha benn yoon ak ixlaas fukki yoon ak ñaar bokk na ca la nga xam ne maanaam suñ borom dana ko ca defal muy ak njëggal gu yaatu lool ak it ràmmuloo ko lu toll ci 70 personnes muy juróom ñaar fukki nit ci ñoo xam ne dañoo war a dem sawara kon li moo nekkoon seen naafila bis bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. وخيره من هذا خير فيدا